Boul Fateh, abonnez, si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. Ministre de l'Intérieur Cheikh Mahamadou Bamba Seye lii la doon wax agression baa ngi nii tey suba 6 heures du matin am na ko sàcc fi ab saagam gis nga 6 heures du matin ñu sàcc fi saagu nit 6 heures du matin ñu jël fi saagu jigéen waaw 6 heures du matin gis nga agression bi comme tous les mal fii si Colobane agression fii la si waaw. mais doo leen ko dimbali rek 5 xale yu. mais da waaye fii kaay bi amuñu tool xam nga kaay bi tool lii lépp ab yaa lii lépp bayal bu yaatu la lii lépp bayal bu yaatu la lii bayal bu yaatu la kon nag ministre de l'Intérieur ñun ñu ngi lay sàkku suñu yar ginnaaw boobu day menacé fii ba mu set wécc gis nga ko fii yaa ngi nii raxas nga ba mu set wécc teewut aw sa yaa ngi nii di fanaan ba noppi agresseur gën a bëgg kon nañ sàcc 6 heures du matin laa la wax maa ngi nii camp baa ngi nii camp baa ngi nii 6 heures du matin yaa ngi seet aw sa ñu ngi fi génnoo ñu ngi ne toog si agresseur yaa ngi ne xale bu jigéen benn femme moo nekk fi bëgg maa jël kanam ñoo sàcc téléphone am waaw waaw dama lay nokk nga yow lu seyoon léeg-léeg nee nañ olof say dañoo dégg olof 6 heures du matin gis nañu ñu sàcc téléphone bi jàmm fii Colobane gisoo waaw yow laa ne gros 6 heures du matin di këf téléphone jàmm yéen 6 heures du matin ñu këf saaku jàmm. Boul Fateh, abonnez, si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.